Le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment, recouvrant le cœur d'un drap blanc, vous éloignant du monde des vivants. Ouvrez les yeux, j'ai retiré le voile. Voile bi muur sa xol. moom lañ la seytaane lu ubbil say bi dindi naa voile boobu. mooy voile boobu mooy protection bi leeru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ci sa xol ba seytaane mënul jot sa xol. moom la wax ne ouvre les yeux j'ai retiré voile boobu dindi naa ko. maintenant nekkal beneen nit da nga doon nelaw ay diine yi nga gëm ay yàlla ay yonent bi rey sa bopp tu dors. ouvre les yeux j'ai retiré le voile. naan la nag viens dans mes bras viens dans mes bras viens dans mes bras ñëwul ci samay loxo kaay ci samay loxo bëgg naa toroxal da koy wax waaye ouvre les yeux j'ai retiré le voile viens dans mes bras viens dans mes bras donc gis nga objectif bi c'est ça protection boobu kiiraay boobu am na boo xam ni yonent bi moo ko fay def aar la am na boo xam ni yàlla moo ko fay bàyyi muy lëndëm gu fatt borom xol bi bëggul dégg-dëgg wallaay ki bëggul dégg-dëgg ki bëggul tegu gis njub wallaay xam nga ki weddi yàlla weddiwul yàlla dafa bëgg yàlla du exister loolu la bëgg dafa bëgg yàlla du exister loolu moo ko arrangé parce que yàlla da koy déranger existence yàlla da koy déranger am ñoo xam bu ñu leen yàlla am na ça veut dire que am nañu ay comptes yu ñu war a rendre kon suba et ça c'est trop risqué c'est perturbant daf lay empêcher nga dund dafay empêcher nga am épanouissement parce que da ngay dund ak benn peur au ventre mais ko mais suba dañuy dee après dem rendre compte léegi loolu nga bëgg a jëlee nag yow loolu nga bëgg jëlee pour nga libre espérer que ni dina tax nga am benn paix intérieure léegi yàlla amul yow man xëy amul ça n'existe pas yaakaar la vie donc leen dañuy tekkeeku dañuy fireeku on est libre quoi y a rien après la mort c'est la mort y a rien d'autre. Ndiaga macha allah cause bi nga wax bi nga xam ne moo tax yàlla bind waaye solution bi nga xam ne mooy régler lépp it mooy moom mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy cause bi mooy solution bi moom mooy ndimbal li mooy jàngalekat bi mooy guide bi mooy ki ñuy orienté mooy kiy yëgle mooy kiy annoncé xam nga yooyu yëpp yàlla wooy na ko wallaay annonciateur nga yëglekat nga guide nga waaw guide nga mooy bi gën a amati solo guide parce que ku yëgle mën na nekk rek ab rasul mais haadi mooy gindi wallaay ku am nubuwa mooy gindi moo tax yonent bi garaat yu bare yi mu am yëpp sallallahu alayhi wa sallam bi ci gën ci ñun nit mooy nekk gi mu nekk guide waaye en même temps li mu nekk sunu protecteur mooy sunu kaaraange waaw ndax li ñuy xeex ci zahir ci baatin ci bakkan ci seytaan ci nafs ci àddina ci fitna ci bëgg-bëgg sunuy faiblesse sunug doyadi sunug matadi sunug manqué bu ñu amul benn soutien spirituel et intellectuel bu ñu mën a soutenir ñun ñëppay dérouté wu ñun ñëppay wàcc yoon wallaahi ñun ñëppay génn yoon ñun ñëppay génn topp moo tax moom la Seydi Hadji Malick interpellé woon allah ya rasulallahi wallaay yaa afdalal wara allah ya rasulallahi loolu la Seydi Hadji Malick wax yow yaa rasulallahi ba mu jaaxlee rasulallahi la woo waaw yaa rasulallahi yi xëy na bari nañ bu la neexee nga ni ñuy yonent yi ñu yàlla yónni bari nañ kon dafay mel ni yonent yëpp dañuy réclamer kan ngay wax mu ne yaa afdalal wara laay wax mooy ki gën ñëpp ki féeti ñëpp kaw ni ko yëgal ne sawaay man kat maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar moom Seydi Hadji Malick loolu la wax bi mu woowee yonti boo yonti bu wuyu ko dañu ko yëgal ni maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar fa nahnu fi diqin shadidin tarakomi waaye yëgal ni sama njàqare bii ak sama tiitaange gii du ma ko jooy te kenn ku du yow parce que xam na ni moom mooy défenseur bi waaw xam na ni moom mooy ki ñu mën a sauver mooy kii rammu nag waxuma rek ci àllaaxira waaye ci àddina sa pas-pas ki koy ràmm sa ngëm yàlla ki koy ràmm moom la wallaahi ki koy protéger moom la sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ko sama njàqare ak sama tiitaange gi du ma ko jooytu kenn ku dul yow ndax yow yàlla déglu na la sa loxo jot na almakarim waaw yonent bi soog ko laaj lan mooy sa problème mu ni ko dëggal nga li nga ni woon diine dafay dellu ci tumuraaki
mi ngi nii may gis. lu jege la. sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina ghariban kama fi l-badhi yaa xayra raahim. dëggal nga de man kon ndekete moom njàqareem ak tiitaangeem mooy diine dox na jëm ci tumuranke. diine ju tumuranke mooy lan? diine ju tumuranke mooy jullit yi dañ fiy bare ne fi. ñëpp am sikkim ñëpp man alxuraan ju neex ñëpp am mbubb yu gudd ak mbaxane yu gudd. islaam daf fiy nekk waaye diine dafay jóge. moo tax diine la jooytu waxul islam. wallaay. s'il te plaît na nga def beaucoup attention. ci détail islam ak diine. ak diine. Seydi Hadji Malick diine la ko wax. sadaqta ala ma xulta fii awdi diinina. diine mooy dem l'islam du dem diine mooy dem pas l'islam. wax nga dëgg de. l'islam tey la gën a yànj tey la gën a xumb tey la mbubb yi gën a rafet tey la sikkim yi gën a gudd tey la alxuraan ji gën a neex. islam mais diine mooy lan? diine mooy am bi mooy ruux bi. mooy base bi mooy noyau bi. mooy joyau bi. mooy li yàlla di consommer bu yàlla day consommer dara ci diine li ci yàlla di consommer li mu ciy dundee li mu ciy ñam moom yàlla. mooy la cay diine mooy cofeel ak ruux bi ngay dundal sa digganteeg sa borom. mooy affection bi am sa digganteeg sa borom. mooy intimité bi am sa digganteeg sa borom. mooy connexion bi am sa digganteeg sa borom ci ngeen di échanger ci sa xol ngeen di waxtaan ci sa xol. loolu mooy diine. li koy mbubbal mooy islam. mooy ànd ca jullit ya sol mbubbu. dem ca jàkka ji julli jàng alxuraan kenn mënu cee dindi kenn xamu ci kuy jullit ak kuy naafiq. ñëpp ko niroole. kenn xamu ci ku diineem kawe ku diineem suufe. kenn xamu ci ku yàlla nangul ak ku mu nangul. te ñëpp a ngi julli. te mën na nekk ne am na ñu mu nangul am na peut-être am na ñu mu nangul. waaw xëy na ñi mu nangul sax ñoo la gën a rafet julli. waaw ñoo la gën a neex alxuraan ñoo la gën a rafet fatiha ñoo la gën a rafetal ay surukoo ak ay sujjóot te yàlla soxlawul seen bus ndax diine nekku ca islam rek la. wallaay. am na ki nga xam ni fatihaam rafetul. alxuraanam rafetul sujjóotam gàtt na rukoom gàtt na mais yàlla nangul na ko ndax diine nga ci biir. wallaahi. mooy fi sabilillahi bi mu koy def ci xolam. ak amour ak cofeel ak bëgg ak ragal ak crainte bi mu ci àndal. ba tax di ko def loolu mooy diine. moo tax mu ne ko nag saddaxta dëggal nga. ala ma xulta fii awdi diina li nga doon diine day tumuraanke. kon loolu moo fiy jógee. parce que moom yonent bi moo ne woon bada diinu garib fa sa yaudu gariban kama bada. waaye nag fa tuuba lil guraba. wallaahi léegi kon lan mooy am. Seydi Hadji Malick ni ko dellu tumuraanke. mu ne ko waaw kon léegi loo ci bëggut mu ne ko man de dama dikk di ñaan. ilahiya fajal ahlana ahla ghurbatin wa ala ittiba'i sunnati fi tarawmi. yàlla nga def man Seydi Hadji Malick ak sama ñooñ ñu nekk ñi nga xam ni ñooy topp diine ju tumuranke ja. parce que fay dafa ne fa tuuba lil ghuraba. moo tax Seydi Hadji Malick kon nag. waaw ilaahi fajal ahlana ahla ghurbati. dañ ci bokk. mooy ña tumuranke ñëpp dañuy texe ñeel na. ña tumuranke mooy ñuy dund passion wu yàlla. passion wu yàlla mu ne ko yàlla nga def man ak sama ñooñ ñu nekk ci ñi nga xam ni ñooy bokk ci ñuy tumuranke ñooñu di dindal duune bu tumuranke boobu. macha allah. waaye yamu ci daf ni ko te it nag ñu boole ci islam mooy tey ñu topp sa sunna. est-ce que dégg nga ma. s'il te plaît te ñu boole ci. islam mooy ñu am diine ba pare nag moo nekk ñoo xam dañuy julli ni ñëpp. di woor ni ñëpp. di zakat ni ñëpp di jàng fatiha ni ñëpp mooy ñu am islam bi. mooy faaxla tibaay sunnatin fi nekk ci la nga nekkoon nag yow. waaw mooy li mu nekkoon. waaw sunna bi mooy loolu. loolu ci sunna bi la. diine ji dafa invisible. sunna rek la ñuy gis li ñuy jullee yonent bi moo ñu ko wan. ñu koy def sunna la. waaw. donte ni farata la ci biir mais ci forme bi sunna la. parce que yonent bi moo ñu wax ni ñu koy defee. moo ñu wax ni ñuy sujjootee ni ñuy fowee. est-ce que dégg nga ma. moo jox forme bi kon moom bi mu ne wa ala tibaay sunnatin mooy ñu ngi jël yooyu yëpp mooy julli yeeg woor yi ni ñu koy defee naafile yeeg yëpp ci sunna bi la. moo tax mu ne ko kon nga def ñu toog sa sunna. ba pare nag soog ni nit ñi. na abdu alayha bi nawaajiz sama wallaay bii xaala fi isaa i nadratu Haashim ndax dénkaane woon na ko. taaruk bànni Haashim. waaw. moom mooy Seydina Muhammad sallallahu kon donc diine boobu la bëgg. dundal ko moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ki ñu koy jàngal mooy ki ñu koy jox. islam boobu moo ñu ko jàngal waaye diine boobu moo ñu koy branché. comme moo ñu ko mën a jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon moom mooy obstacle bi nga xam ni
moo empêché seytaane mu mën ñu atteindre. mu mën a atteindre sunu le plus profond de nous. le moi intérieur. li gën a sori ci ñun parce que loolu seytaane bëgg a jot. bu fekkee ni seytaane mënut a weesu ci yow def loolu ay bàkkaar nii nga def bàkkaar ñëw tuub dem naan sàngara ñëw tuub dem sàcc ñëw tuub dem def leneen ñëw tuub. Iblis day gis ba tey ni mënu la atteindre parce que sa imaan jógewu fa. registré wul. waaw sa imaan jógewu fa. sa gëm yàlla maa nga fa. gëm nga yàlla gëm nga yàlla. gëm nga yonent bi. yaa ngi julli yaa ngi def ay bàkkaar da ngay texe. waaw. parce que sa jëf yu baax yooyu mooy ëpp sa jëf yu bon yooyu àla kulli xaal. waaw. ndax yàlla day multiplier yi te yàlla du ko multiplier. wallaay te yi di nga ko def juróomi yoon te xëy na doo ko def juróomi yoon. waaw wallaay wax nga dëgg de. te di nga woor weer koor mu raser lépp. wax nga dëgg de. di nga aj màkka mu raser lépp. julli gu nekk yàlla raser lépp. wax nga dëgg de. kon seytaane xam na ni bu fexee rek ba ngay def bàkkaar yi te sa imaan nekk fa ba day perdre la bataille. mu ne kon naa fexe ba imaan boobu jógee ci moom mooy foog mu dem au plus profond de toi-même. mais loolu lu ko fa yóbbu. du zahir baatin la. mooy ci xeexu baatin yi la bokk. mais da koy jaar ci forme bu rationnel looy gis. c'est invisible parce que liy consommer liy lekk. liy réduire liy brûler pas-pas ak bëgg yàlla bi nekk ci xol ba mujj gi muy wàcc di rak di nu ñu koy waxee. di raaf waaw di raaf ba set wecc loolu. buy dikk ci nit ki du ko yëg. waaye bokk na ci bunt bi gën a rëy. mooy défense boobu nga xam ne moo koy protéger ba tax loolu Iblis mënu ko jot. Iblis fexe ba défendre boobu wàcc maanaam protection boobu kiiraay boobu sitra boobu nga xam ne moo ko ëmb. ba tax mënul jot ci ngëmam. mu jëlee ko fa. la ilaha illallah. xam nga damay dellu si waat ci benn wax bu ma waxoon ci maître Jim. maître James. ci morceau boobu ñuy wax la chute c'est tellement important pour moi. bi mu naan ko comment dirais-je me suis très souvent demandé le Seigneur m'a-t-il détesté, le diable me disait t'inquiète pas, t'as rien fait, ton cœur c'est parfait. Le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment, recouvrant le cœur d'un drap blanc, vous éloignant du monde des vivants. Ouvrez les yeux, j'ai retiré le voile bi muur sa xol. moom lañ la seytaane lu ubbi say bit dindi naa voile boobu. mooy voile boobu mooy protection bi leer gu yéen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def ci sa xol ba seytaane mënul jot sa xol. moom la wax ne ouvre les yeux j'ai retiré voile boobu dindi naa ko. maintenant nekkal beneen nit da nga doon nelaw ay diine yi nga gëm ay yàlla ay yonent bi di rey sa bopp tu perds ton temps tu dors. ouvre les yeux j'ai retiré le voile. naan la nag viens dans mes bras viens dans mes bras viens dans mes bras ñëwul ci samay loxo kaay ci samay loxo. bëgg naa toroxal koy wax waaye ouvre les yeux j'ai retiré le voile viens dans mes bras viens dans mes bras donc gis nga objectif bi c'est ça. protection boobu kiiraay boobu am na boo xam ne yonent bi moo ko fay def aar la. am na boo xam ne yàlla moo ko fay bàyyi muy lëndëm gu fatt borom xol bi bëggul dégg-dëgg. wallaay. ki bëggul dégg-dëgg. ki bëggul tegu gis njub. xam nga ki weddi yàlla weddiwul yàlla dafa bëgg yàlla du exister. loolu la bëgg. dafa bëgg yàlla du exister loolu moo ko arrangé parce que yàlla da koy déranger existence yàlla da koy déranger am ñoo xam bu ñu leen yàlla am na ça veut dire que am nañu ay comptes yu ñu war a rendre compte suba. et ça c'est trop risqué c'est perturbant daf lay empêcher nga dund dafay empêcher nga am épanouissement parce que da ngay dund ak benn peur au ventre. mooy ko mais suba dañuy dee après dem rendre compte. léegi loolu nga bëgg a jëlee nag yow. loolu nga bëgg jëlee pour nga libre espérer que ni dina tax nga am benn paix intérieure. nga bay léegi yàlla amul yow man xëy amul ça n'existe pas y a que la vie donc leen na dañuy tekkeeku. dañuy firéeku on est libre quoi y a rien après la mort c'est la mort y a rien d'autre. jub nañ loolu la ñuy bëggee. jub nañ de. moo tax yonent bi nekk ki nga xam ni moo ñu mën a dimbali yàlla wax na ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. liman kaana yarjullaha wal yawmil axir. wallaay. xam nga laqad kaana lakum. nekk na. xam nga néewul nekk na ci. waaw nekk na ci. waaw firiwul yonent bi ci boppam ci baatinam ci biiram. mooy lii gindi nit mooy royukaay bi. nekkul ni sax forme bi ci kaw lay wax. yonent bi de royukaay la ci yéen bokkut ak nekk na ci moom royukaay moom naam foofu li muy wax c'est à l'intérieur lu nekk ci biir la.
ba du wax ci yonent bi lu dul bët di gis lu li ngay dégg loolu lu cofeel di nourrir la ak salaatu ala nabi loolu cofeel bëgg yonent bi ak salaatu ala nabi moo koy alimenté moo koy dund laxat kaana lakum fii rasulillahi ci biir moom ci moom am na ci moom leneen lu bokkut ak li ngeen di gis ci kaw lu leen di gindi laxat kaana lakum nekk na ci moom leneen loo xam ne bokkut ak li ngeen di gis ci kaw lu leen mën a dimbali lu ngeen mën a royee lu ngeen mën a jàngate lu ngeen mën a dundale seen gëm yàlla ci kan li man kaana yarju laa mooy ki nga xam ni dafay uti yàlla waxuma la ko uti diine waxul kooku de ki nga xam ne yàlla la bëgg mooy lay uti moom ñëwul di jaamu yàlla parce que nañ julli boo julliwul ëllëg da ngay dem safara nañ woor boo woorul kër yàlla da la koy laaj ëllëg déedéet moom dafa am beneen affaire bu mu bëgg dund ak yàlla moom envie yàlla la am moom envie yàlla la am yàlla la bëgg nekk ci moom bokk ci xolam ñu am intimité mu koy dund moo tax li man kaana yarju llaah wal yawmal aaxir lu mu ca teg fa zakkara allaahu kan ngeen ñoo mel noonu kon mooy ñiy zikr kon ñun la loolu ñun la mooy waa tasawuf pourquoi ñu teg loolu pourquoi ñun la xam nga da nga naan wax boobu amu fa place dafay mel ni on a l'impression que ni fa zakkara allaahu kasiiran day mel ni amu fa place mais daf la bëgg a wan ni la pour loolu nga jot ko da ngay zikr lu bare kay ñii zikr mooy ñii am yàlla ci seen ruux di ko savourer di ko tàkkamti ko di ko dund mooy ñu nekk ci tasawuf moo tax mu wax ne ni képp pour ki nga xam ni la ca biir yonent ba noyau bi nekk ci biir yonent bi joyau bi nekk ci biir yonent bi leer googu jawhara boobu ña ko bëgg ña ko yittewoo ñi nga xam ne dañoo bëgg yàlla mu ne ñuy dem jëli ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam pour mën a am yàlla ñu ne ko ñooñu nu ñuy mel mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy zikkar lu bare dañuy zikkar lu bare kon donc ki dikk di la ko tere naan la bidaa la ngir yàlla bàyyil xel bu baax lan la lay tere ndax sàngara la tere wala laa ilaha illallah la tere xam nga ki lay tere laa ilaha illallah la tere waxtu ya ko yàlla la bëgg a tere moom dem ca jàkka ji ni laa ilaha mun la bu ko fi waxe lii warul xanaa loolu ganaar gu génne ci ngunu sax war naa xam ne lii jaadu na di ko wax dëgg yàlla tudd yàlla donc yonent bi dafa nekk le système bi nga xam ne ruux bi nga xam ni mooy alimenter ruux yi ñuy dund mais comment nan la koy defee parce que du ay texte du ñu lay bindal nii nga man ko pour mën a bëgg yonent bi pour mën a jaxasoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ay texte du nga fekke ko nga dund ak moom ci jamono loolu taxut ndax ñi am nañu dikk ginnaaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gën a xam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam junni yoon ñu àndoon ak moom waaw gën leen koo bëgg junni yoon waaw te fekki wuñ ko waaw kon du ànd ak moom moo tax te du ay texte moo tax mais da ngay dem ci joyau bi da ngay dem ci ruux bi nga dund ko nga alimenté wu ci li lay may loolu mooy lan mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad wallahi allahumma salli ala sayyidina muhammad wallahi moo tax yàlla ni la kon nag yëgal ni yow sawaay inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wallahi léegi dèjà da ngaa war ñun loolu waruñu cee am sañ-sañ parce que loolu comme yàlla moo koy def ñun waruñu cee bokk mu wooñu loolu dafa rëy ba nga xam ni waaw ñun waruñu cee am droit parce que yàlla lu muy def ak malaakaam ñun ñii mënuñu cee mën am droit wallaay mënuñu ci am accès bo xajal naa leen ci bokk leen yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi parce que njariñ laa rëy ñun waruñu am droit ci loolu parce que julli ci yonent bi rëy na rëy goo xam ne waruñu ci am droit yàlla leen man dama koy def man mi bind yonent bi dama koy def ak samay malaaka ba yéen ñi nga xam ne nag gëm ngeen sallu alayhi julli leen ci moom kon nag julli googu ngay julli ci yonent bi moo li lay jaxaseeg yonent bi sallallahu ba nga jot ruux ba mu nekk bunt bi lay tijji ci yàlla moom mu nekk bunt bi lay tijji ci yàlla jëme ci yàlla mu nekk bunt bi lay tijji jëme ci yàlla xam nga yàlla def lay wax ni la gindi nit dafa am ñetti bunt wa mina naasi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wala uddan wala kitaabin munir am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy wax ci yàlla te amuñu ci benn xam-xam léeg-léeg da nga koy gis ci réseau yi ay xale yoo xam ni dañuy toog rek di am ay pensées noonu di poser ay questions di critiquer ay affaires te xamuñu ci dara ci yàlla xamuñu dara sax dëgg la de am noonu sa xalaat yaakaar ni xam-xam mooy rek
loqati question yu complexe yu pertinent yàlla bokk yoo xam ne day remettre day douter nit. maanaam jéem a li ñuy wax garaaw maanaam jéem a indi benn question boo xam ni da ngay jéem a dendale ay affaire waaw garaaw la. waaw ba saa ngay mujj ngay weddi ay affaire lii amul. tu te rends même pas compte que seytaane mi ngi lay dérouté. ndànk di la génnee nga topp sa xel yaakaar ni da ngaa intelligent fekk xamoo dara. wa mina naasi am na si ñoo xam ne. yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin. wala uddan te amuñu guide. bii xam-xam la wax. voilà bi xayri ilmin ne amuñu benn connaissance. waaye wala uddan amuñu un guide boobu du téere parce que day wax téere après. kon du téere lay wax ne 2 fois. am na est-ce que s'il te plaît. kay. wala uddan wala kitaab. waaw kon ñaar yëpp mënul nekk téere kon uddan bi lan la haadi bi lan la. lan mooy uddan du téere. nitu yàlla la yonent bi la. sallallahu alayhi wa sallam. dina nekk yonent bi dina nekk nitu yàlla bu lay gindi bu nekk sa haadi. di la orienté ci sa ruux waxuma mu toog yow di la wax. xam nga li nit gën a ñàkk a xam mooy nga foog ni nitu yàlla pour bu lay gindi mooy day toog naan la lii moo garaam lii moo dagan non. sa ruux lay gindi sa xol lay orienté. dafay téye sa xol nii di la jëme ci yàlla. am na ci nit ñoo xam ni dañuy wax ci yàlla te amuñ ci benn xilmin waaye tamit amuñu haadi waaye tamit amuñu kitaab amuñu téere mais téere yi dañoo bëri. est-ce que téere yëpp ay gindi. déedéet. mu ni Muniir bu leer. wallaay ndeysaan loolu mooy alxuraanul karim. kay dana nekk alxuraanul karim dana nekk téere nit yàlla bu sell. bu set bu bind. parce que mag ñi seen téere yi ci alxuraan lañu sukkandiku. waaye. parce que mu dellu si waat ci même wax bi ni wa mina naasi am na ci nit ñi ñoo xam ne man yujaadilu fillaahi bi xayri min wa yattabi'u kulla shaytaanin mariid. gis nga boobu léegi seytaan rek la indi bi yoon. am na ci nit ñi yoo xam dañuy wax ci yàlla te amuñ ci benn xam-xam te dañuy topp bépp seytaane boo xam ne dafa rébellé wu. ñoom seen bopp dañuy rébellé wu. te duñ ko yëg. wallaay mooy ñi comme li ma lay wax ay jeunes yooyu gis ñu toog naan mais xam nga lii amul waaw parce que yàlla man gëwuma yi ba yàlla defaluma lii des trucs comme ça. il se rend même pas compte qu'il se perd. seytaane lañ topp instant bu seytaane di ko drainer naan ko wéy tu es fort non tu es intelligent non yow tu es pertinent non yow bokkoo ci non yow tu as des idées est-ce que tu te rends compte mu topp loolu te du ko teg ci téere li muy wax du ko teg ci xam-xam du ko teg ci nitu yàlla du ko teg ci gindi bu koy gindi mais xelu seytaane la topp boo xam ne dafa rébellé wu daf koy dérouté day mujj génn ci diine day mujj weddi yàlla te du ko yëg c'est très important wallahi donc il est bien d'être essayer de j'aime bien ndax jeune boo xam ni il essaie de poser des questions di gëstu di laaj di creuser mais au bon sens bu ñëw tout simplement ak rek idée wu bëgg rek wax loo xam ni yëpp dañu neew sawaay li mu wax ak garaaw non loolu c'est pas important loolu moo lay alak parce que seytaane dana la woo ci suuf nit dina la woo ni la yow jeune homme tu es pertinent franchement li ngay wax c'est extraordinaire non mais yow li ngay wax daf fu leer la tegu fekk ni xamoo ni kii wax yow seytaane la mais doo ko xam. mën na la xëpp sax alal. mais bien sûr. pour encourager parce que xam na ni yaa ngi sànk. wallaay. borom xel yu ndaw yi yaa ngi leen di sànk. yow it sa bopp yow yaa ngi sànk. wallaay da la ciy encouragé. bul foog ni xel mu ñaw ñëpp ko mën a am ku nekk mën ngaa toog di poser ay questions yu doy waar. maa la ko wax. loolu yomb na. dëgg la de. mais bu fekkee da ngay poser question li ngay wax basé ko ci alxuraan amal philosophie bu la neex je suis d'accord. amal métaphore bu la neex je suis d'accord. mais basé ko ci alxuraan teg ko ci alxuraan. na dëppoo ak alxuraan li ngay wax. génnee ko ci alxuraan. waaw. ni parce que alors boo waxee dara ne parce que alxuraan moo wax nangam. là c'est bien je t'applaudis. d'accord j'aime bien. les jeunes comme ça. mais bu leen sànq seen bakkan ngir àddina boo xam ne tekkiwul dara ci ay détails yoo xamante ni juste pour je sais pas faire plaire à des gens ou quelque chose de ce genre. donc loolu baaxul nañ ko bàyyi xel. yonent bi nag mooy ki nga xam ni. mooy guide boobu ci ñoo koy amee ci baat yi ngay tudd ci sa làmmiñ ndax vibration yooyu ngay créer dafay dellu siwaat ci yow def écho travailler sa ruux est-ce que allahumma salli ala sayidina muhammadin il fatihi wallaay daf ko woyof boo koy wax boo seetloo boo koy wax da ngay gis ni daf ko woyof salaatu ala nabi boo koy jàng da ngay gis ni vibration yi muy créer dafay woyof day woyof day léger day adoucir day apaiser day dalal mais day gindi day éclairer. wallaay. day éclairer vibration yooyu la parole c'est extraordinaire parce que tout est question de vibration. Les vibrations c'est les ondes donc voilà
l'onde électromagnétique l'onde gravitationnelle les ondes sonores les ondes lépp ay vibration la cellules yi ay vibration la sa jëmm ji ay vibration la sa ruux bi ay vibration la sa âme bi ay vibration la vue yi dégg lépp ay vibration la l'odorat lépp ay vibration la c'est des oscillations que ce soit mu nekk onde sonore c'est-à-dire onde mécanique wala mu nekk des ondes électromagnétiques donc que ce soit la lumière que ce soit des ondes mécaniques mais toujours c'est des ondulations c'est des perturbations yooyu nag bi nit ki di jàng salaatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammad mi ngi am benn connexion ci kàddu yi muy wax muy génn di dem di dellu siwaat ci moom mu koy dégg ci ay noppam muy dugg ci biir ruuxam di ko defar parce que li la gën a mën a defar mooy li tukkee ci sa làmmiñ ci ay kàddu kàddu yu lay jariñ yow di jeexit ci sa jëmm mooy kàddu bi génnee ci sa làmmiñ bu rafet moo tax booy wax kàddu yu rafet sa biir day mujj rafet booy wax kàddu yu rafet sa xol day mujj laab set rafet booy wax kàddu yu rafet sa ruux day mujj rafet booy wax kàddu yu ñagas sa sa xol day mujj ñagas day mujj soxor dee leen wax yu rafet bu ngeen bëggee yëg lu rafet moo tax mag ñi sax dañu wax ni kii ñu catu ki beneen làmmiñ catu dina neex a faj waaye ki catu boppam jërëjëf moo tax ñu wax loolu exactement xam nga yàlla Yusufa li ko dal cat bi ko dal mooy dafa ŋàbbu seetu bi nekkee xale di xool boobu ni man de dëgg rafet naa nag xam naa ne su ma doon jaay dina ma jaay ay junni yu bari lay jar ñu jaayee ko ci ay dërëm maa la ko wax gis nga loolu alquran wax ay dërëm yu ñàkk solo ay peeru daal ak yu kenn xamul la ko jaayee mu ngi doon ce qui veut dire que ni donc yàlla noonu la ñu connecté ci yonent bi booy suñu première ki nga xam ne moo ñu mën a dimbali ci seytaane li ma ko waxee woon noonu ci benn xadis bi mu waxoon ca suba teel ga boo mu ne dajjal xayra dajjal axoofani aleykum leneen lu dul moom ragalal naa leen ko fay ni yox ju bu fekkee ne génn waa naa fiikum te ma bokk te ma nekk ci yéen faa naa xajju joxu duunakum may nekk leen di watt ci moom ndeysaan waaye way yox ju bu fekkee ni génn wa lastu fiikum te man ma wuute fa kulle imrin xajju yu nafsuhu kenn ku nekk ci na défendre boppam pourquoi mu wax loolu bu ma nekkee ci seen biir bu dajaal génnee te man ma nekk ci seen biir loolu la yonent bi wax te yonent bi xam na ni bu fekkee dajaal wax dëgg yàlla kon lan moo tax su ma nekk seen biir mu wax ko ci mooy yéen ñiy toog naan allahumma salli yonent bi mi ngi ci seen biir jàng googu ngeen koy jàng moo leen di protéger moo tax yonent bi mooy ki ñuy défendre ci seytaane mu nekk benn présence boo xam ni mooy suñu lépp moo tax yàlla du ñu ko wattuloo du ñu ko bàyyiloo xel fa'lamu anna fiikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al ahli la anittum waaye nag walakin allahu ababa ilaykum imana wa zayyana fi qulubihim wa karahu ilaykum al kufra wal fusuq wal isyan ulaika humul rashidun wax lu moo xam leen ni mi ngi ci seen biir rasulallahi yëg leen loolu yëg leen ni attention xam leen ni yonent mi ngi seen biir de waaye Moussa yow bu yàlla dee wax loolu kooku muy wax ban daraja nga ko war a mën a jox wax dëgg yàlla pour ñi nga xam ni dañu bëgg a isoler yonent bi parce que seytaane xam na ni buy xeex yonent bi ci ni ma koy waxee chaque jour il faut mu dikk ci ñoo xamante ni si day dikk ànd ak yow ci mbooloo mi ni la man yonent bi laa gëm xeex ko moo koy mën a xeex koo ko mën a xeex ki ko gëmul mënu ko xeex ki ci bokk moo ko mën a xeex ki ko bokk boo ko mën a xeex yàlla naan leen attention de ñu ko lan la mu ni mi ngi ci seen biir waa ji te bu leen toppoon ci lu bare di ngeen nekk ci ay alkande bu leen toppoon moom rasulullahi ci seen i melokaan ci seen i jikko ci seen comportement te dimbaliwu leen te yërëmu leen te orienté wu leen te jëmaliwu leen fu baax di ngeen nekk ci alkande waaye walakin allaha ababa ilaykum imaana man yàlla maa leen bëggloo ngëm yàlla ma rafetal ko ma taaral ko ma embellir ko ci seeni xol ma bañ loo leen ñaawteef ak génn topp ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal te di ñaan te abonné ci chaîne bii di Anbiya TV ngir suñu benn vidéo ba la rëcc wal fusuq wal isyan mu ne ulaayka yooyu gaay nag mooy ñi nga xam ne ñooy ñi giddiku mooy ñiy topp yonent bi ci allahumma salli ala sayyidina muhammad di ko dundal ci seeni xol di ko bëgg moo tax mu bëgg seytaane bëgg ko léegi éliminer nag yonent boobu moo tax kon seytaane bokk ci objectif numéro 1
mooy nan la ñuy éliminer yonent bi ci jullit yi. da ci ñëpp di bàyyi xel loolu. su ma dinaa ko répéter 1 milliard de fois. s'il le faut. nan la ñuy éliminer yonent bi ci jullit yi. nan lañ koy defee. nan lañ koy defee moom mooy objectif bi seytaane am. donc forme élimination boobu bi ci gën a am solo fi nga koy tàmbalee. fi nga koy tàmbalee mooy fexeel bañ démystifier ko fexeel bañ ñàkkal ko solo. waaw da ngay dikk ne la waaw yonent bi ñun la waaw yonent bi kay nga ne waaye nag moom da daan def nii de moom day da doon fóonanteeg ay soxnaam bëccëgu weeru ko. wallaay. nga ne déedéet waay. wallaay waaw. ay moom pourtant dafa toog sax de yërëm taq nangam mu xoos ko dem julli fan yii la gis naa benn xale bu naan bul wax loolu quoi. bu maanaam wax bi nii ci yonent bi dafa am cofeel ci yonent bi trop. ndeysaan ni ma naan yonent bi ñoom nee nañ yërëm tàqal yi mu xoos ko dem julli xam naa loolu da koy déranger. waaw mais boo ci jaarul duñu xam. waaw dëgg la comprendre naa ko moom. comprendre naa ko xam naa ko daf cofeel la am rek moo tax ma kontaan ci mu neex ma. parce que xam naa ne am na cofeel ci yonent bi moo tax mu neex ma. waaw waaye pour nit yi xam métit ba loolu pour mu mën leen toucher. il faut nga wax leen yi saay soosu li ñuy wax lan la. ñu xam ko moo tax ma cay jaar. waaw yonent bi yërëm taq yu ñu xoos ko dem julli ci. yow bu ñu lay wax loolu ci benn nit nooy commencé di jàppee nit kooku. dootul koy tegati ca kaw a kaw te muy ay fen. da koy yonent bi da doon tungoom soxnaam ñuy seetaan sabar. yonent bi da doon yërëm day taq nangam mu xoos ko dem julli yonent bi da doon di njëgënaayoo jabari jàmbur saabaam bu génn dem mu dem njëgënaayoo jabaram lupp jabaram mu koy rayal ay teeñ. te néew ko teeñ. voilà xalaatul sax di def loolu. wallaay. xalaatul sax di def loolu. wallaahi ak li ko yàlla wax lépp moom mu xam ko dégg ko. moom mi jàngalee wattu ba ñëpp di fegu ku ne di fegu moo leen ko jàngal. moo leen ko ragal loo moom ci boppam mu waxal la moom ci bopp loolu d'abord nga gis ni kon waa ji ko saltel woon kuy teeñ. wax dëgg yàlla kon waa ji amoon na kii dem ni si ngir jàmm yow jaaxaan nañu quoi kër mel ni benn ku ma jama faal moo xamante ni si day ñëw rek jaaxaan kooku saa nii. te sama am Cheikh El Hadj Malick nee na ki nga xam ni mi ngi tàmbali maandu teem. waaw ko tam bi mu nekkee liir. billaahi wal ki mu bokkal ween sax Haybatu Saadiya da ko doon nàmpal di nàmpal keneen. wallaahi mais weenam moom. waaw wallaahi. du ko bàyyi mukk di jël beneen ween ba. ndax maandu. kooku dina dem ci jabaru jàmbur. di ko ci njëgënaayu naan ko reyal may teej. du ko def. donc noonu la seytaane di liggéey ci ñoom ci biir ñu ñuy tuddee ay jullit ñu gën la xadis mi waaw Ibnu Taymiya Ibnu Modou Gueye nee na kii bi yonent bi mu ñëwee li la def yonent bi pour bëgg muy dañ ci yow. wallaay nga commencé naan kon de sa waay waa ji daal ba mu dindee ko ci sa xol ci li ma la doon wax ci commencement bi. yàlla nañ ci yàlla musal. bu dindee ko rek kiiraay ba protection ba muuree ko woon ba muuroon sa xol disparaître nga gis xol bi commencé wow di dëgër. ba commencé di nekk di soxor. yàlla nañ ci yàlla musal xat xol nay bëggee ñàkk yërmande. yooyu ngay njëkk a gis ci moom jikko yooyu ngay njëkk a gis muy apparaître ci moom day ñàkk yërmande day du tabe du maye du saraxe du dimbale du yërëm kenn du yërëm jigéen bakkanam rek lay bëgg. li ci des yoonam nekku ci day fatañ day ñàkk kersa day mujj ñàkk teggin c'est ça la vérité. wallaay dëgg la de. c'est ça la vérité. wallaay dëgg la de. bu ñu bëggee tamit mu bañ mu ñaaw nañu rafet noo jarul ñuy wax yenn yi c'est vrai mais c'est malheureusement c'est ça la réalité loolu moo am te yéen ñëpp a ngi ciy teg seen i bët. ku mu neex nga dof-doflu. waaw kenn mënu ci dara. waaw loolu la ñuy dundee. kii ku mu neex. nga ni man damay dof-doflu du ma gis dëgg mais loolu moo am bu yàggee rek foofu la leen di yóbbu. moo tax yonent bi Iblis jël ki nga xamante ni si mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam ni mooy li leen di défendre muy xool naka la koy wekkee ci forme boobu te ki koy def danaan la sunna. topp yonent bi dañoo war a topp yonent bi sunna la ñuy topp. ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna wal jamaa léegi yow da nga naan mais kon comme waa ji moom li may woote kay kon kay kii yonent bi lay topp quoi. fekk ni déedéet dafay mooy yonent bi daf la ko bëgg a mooyloo. waaw yaasu billah yàlla ci yàlla musal. loolu mooy forme bi gën a dafa bëgg a mooy yonent bi ba pare. mooy loolu ko yow. forme bi ci gën a efficace ci jullit bi ni gëm yonent bi da koy bëgg di ko topp mooy da ngay dikk woo ko ci mais woo la ci ngunu lu dara nekkul woo la ci vide woo la ci bool boo xam ne fi nekku ca. indi bool bu rëy fomp ko ba mu weex ub ko naan reer baa ngi nii reer baa ngi bii bàyyi leen reer yooyu te ngeen ñëw ci reer bu baax bi. dara newu ci nekkate dara nekkul ca bool ba. boo fa demee ubbi doo fa fekk dara boo ñëwee ba ne quoi dikk naa ci wan ma yonent bi jàngal ma yonent bi jox ma yonent bi da lay jàngal ay détails yoo xam ne kenn xamut lu mu doon tekkiwul dara. wallaay wax nga dëgg. ay socc ki sikkim donc fa ngay mujj ay kaala loolu mooy doon sa yonent bi socc sikkim kaala tubay. wallaay ngeen xamul ak salaalik fuddal sa sikkim fuddanu ak ñàkk kersa
doo am kersa ci mag doo am looy rus ku mën ngaa fekk asalaamaaleykum imaam li ngay def du sunna yaa xii yow ci koo xam ni dañ lay xool nii ba pare daal ni kii de jot a waxal kii wérul parce que mag ñi ñoom noonu lañ doon fonctionner ndeysaan bu ñu gisee genre dof yooyu di ki ci ñoom di wax dañuy taxaw ni xool ku mu wax béykat ñu ne bisimilah imaam nañ julli maanaam pour ñoom kii jot a waxal parce que kii wérul ak a jar a waxal sax waaw parce que damay yàqay tax la muy yàqay tax fekk jar naa waxal effectivement donc loolu moom moo ci nekk moo tax yonent bi nekk nga xamante ni si moom la seytaane bëgg a xeex ci sens boobu parce que mooy sunu protecteur mooy ki ñuy protéger mooy ki ñu mën a dimbali ci seytaane ci dajal ba tax na li mu bëgg a yàq ci ñun ci baat du ko mën donc forme boobu am koo xam ni dafay dikk moom ci beneen forme lay éliminer yonent bi mooy dara nekku fi yonent bi yëpp jarul topp alxuraan dong la ñuy topp am na ñu koy woote woo boo toppee alxuraan yaa ngi topp yonent bi ne yonent bi fi indi waaw xuraan yi comme jëloo dara yonent bi bàyyil alxuraan parce que yonent bi fi indi alxuraan yonent bi indi xëy na leen alxuraan ngi ci yàlla jóge dëgg yàlla moo la ko wax de waaw comme noo nga yow alxuraan doo topp kenn doo topp yonent bi yow doo topp yonent bi waaw kon bàyyil alxuraan parce que alxuraan yonent bi fi indi ci moom la wàcc moo ko wax moo wax ni lii mooy alxuraan ci yàlla lu tukkee alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan yow nga jël ko ba pare kon yow du ma la topp ngir yàlla xel du ko nangu de nit ki da nga xool bu baax yi ngay def ak yi ngay wax lan la bu fekkee ne dese nga tuuti am xel bu fekkee ne am nga tuuti bachira bu fekkee ne dese nga luy bët buy gis bu fekkee ne dese nga xol buy dégg xol buy dégg parce que tamit xol mooy dégg xam nga xaaj njaga xol la yàlla njëkk a defar ci nit xol bi waaw la conscience le subconscient moom la yàlla njëkk a defar soo ko defar la conscience booba xel amagul yuur cerveau li ngeen di tuddee xel te du xel mu yuur amagul bi yàlla di defar xol booba yuur amul yàlla xol la njëkk a defar bi muy defar nit ci biiru yaayam cœur bi kese la njëkk a defar tuuf pourquoi mu njëkk a defar cœur parce que cœur fa la conscience ak subconscient nekk déjà bu fœtus bi bu amee rek fécondation bu amee rek ëmb bu amee rek 18 jours 19 jours après rek cœur bi commencé battre dëkk na parce que instant boobu les cellules mésoderme yi nga xam ne ñoo nekkoon au surface dañuy migrer au centre pour créer des cellules cardiomyocytes ces cellules cardiomyocytes dañuy créer 2 tubes cardiaques c'est juste des tubes cardiaques tubes yooyu commencé naan tëg commencé pomper le sang instant boobu fœtus bi 2 millimètres lay mesurer 2 millimètres 18 jours doo nga la amagum 18 jours 19 jours 21 jours mu commencé naan tëf mais amagul bon cœur bi nekkagul xol bu complet bu mat am valve yeeg yeneen affaires yi accessoires yi topp les cavités ñëwagul après kii boobu noonu kii bu ndaw boobu ñaari tubes yooyu dañuy dajaloo ñoom ñaar associé forme benn tube commencé jël benn forme virgule après mu foofu def benn S pour créer les 2 cavités du cœur mu nekk les 2 parois les 2 nœuds de contraction yi nga xam ne moo jógee ci ruux ak nafs muy conscience ak subconscient moo tax yàlla xol lay waxal waaw moo tax yàlla xol lay waxal moo tax mu naan ndax ñoom doxuñu ci suuf am ay xol ngir comprendre parce que xol mooy comprendre du xel mooy comprendre moo tax ulil albaab la lay ulil albaab yaa ulil albaab loolu mu ngi tukkee ci sincérité bi nit ki am au plus profond de lui-même laab gi mu set ci biiram nii dëgg rek la bëgg te yàlla rek tax te muy dëgg ci moom loolu mi ngi koy amee ci subconscient après conscience am soogu ñëw confirmer ko mu soo ko balayee ci cerveau am ci xelam mu soo ko déployer comment dirais-je déployer n'est-ce pas en tout cas ci domaine yëpp mën ko fa yóbbu moo tax nit bu bëggee yàlla rek xam yàlla bu bëggee xam yàlla rek te mu sincère ci moom rek mu xam ko amul duggal fii amul génnal fële bu bëggee jege yàlla rek te mu sincère ci moom rek mu jege ko parce que yàlla doo bëgg a jege ko mu lay jafe-jafelu déedéet yàlla du jafe-jafelu yàlla jafewul ne bu ngeen doxee jëm si ma daw jëm si yéen ala kulli xaal waaw yàlla ku yàkkamti la ci ki koy utsi ci lu baax ku yàkkamti la ci kooku ci kiy utsi ci moom moo tax mu wax la loolu boo dee raam moom muy dox boo dee dox moom muy waaxu boo dee waaxu moom muy daw boo dee dawee moom muy naaw wallaay jëm si ci yow kon moom yàkkamti na la te ku la jege la et mi ngi près tout près de toi moo tax nit ki bi xol bi commencé battre rek conscience am na
moo tax nit li muy déggee dëgg di ko xam di ko nangu ci ruuxam lay duggee foofu la conscience bi di nekk foofu la subconscient bi di nekk ñaar yooyu ñooy daje ci xol bi moom mooy ñaari tube cardiaque yooyu nga xam ne ñooy njëkk a créé wu à partir des cellules cardio-myocitiques donc yonent bi ruux boobu yonent bi moo si mën leer yonent bi jot na fa salaatu ala nabi jot na fa moo koy purifier yonent bi moo ko mën a jot mooy haadi bi mooy guide bi nga xamante ni si moo ñu mën a orienté jëbale ñu ci yàlla subhanahu wa taala ñu mën ko bëgg mën ko topp mën a xàmmee njub ak réer mën a xàmmee dëgg ak fen mën a xàmmee lëndëm ak leer mën a xam lan mooy yàlla waaw kan mooy yàlla man koo bëgg nag man koo bëgg yàlla ci boppam nga mën a bëgg yàlla soog koo mën a jaamu nag bëgg gi mooy tax nga mën ko jaamu bu sincère léegi jaamootoo ko di ko ragal comme ni ma koy waxee comme kuy ragal gaynde parce que yàlla du gaynde yàlla moo bind yàlla moo créé terreur bi nekk ci gaynde ak segg waaye tamit moo créé beauté bi nekk ci picc waaw picc bu rafet bi ngay gis est-ce que gis nga ak jàmbu jóob bu rafet bi ngay gis ak beauté yooyu ngay gis yàlla moo ko créé yàlla la c'est lui la beauté waaye tamit moom mooy l'horreur moo créé gaynde ak segg ak jaan monstre yooyu tamit moo ko créé c'est-à-dire xam na yëpp waaw am na lépp am na ñaar yëpp moom yàlla. waaw dëgg la wallaay. voilà nee na waaye bi mu bëgg a joxe mooy bu rafet la beauté boobu la leen bëgg a indil. boobu la leen tàllal boobu la leen tëralal. pour bëgg ngeen wuyu si ko ci. li la koy jox loolu mooy ki nga xam ne mooy aynu rahmati. aynu rahmati rabbaniyati. aynu rahmati rabbaniyati. wal yaquutatil mutahhar. moom mooy yaquut. wallaay ndeysaan. moom mooy wurusu yaquut. wallaay ndeysaan. mutahaqiqatil ci lépp bépp wurus bu mën a doon. markazil fuhum wal maani. voilà moom mooy ki nga xamante ni si donc moom mooy le tabernacle mooy porte yi mooy bunt bi mooy joyau bi. mooy li lay jàngal li lay faciliter mooy absorber seen i âme branché leen ci boppam moom yonent bi yóbbu ko ci yàlla ngeen di jëlee ci yonent bi mu di leen jox jëlee ci yàlla di leen branché ngeen di yëg. li ngeen di yëg. parce que li ngay yëg ci yàlla te seytaane mënu ko dindi xam nga damay wax chaque jour ki nga xam ni jàngul benn téere mënul ci alxuraan faatiha mënu ko waaye gëm yàlla gi nekk ci moom yow mi jàng téere yëpp gëm yàlla googu nekkul ci yow. dëgg la. loolu moo am. waaw dëgg la. nekkul ni ñi jàng téere yi ñoo gën a gëm yàlla ñi jàngul téere yi c'est pas vrai nit a ngi nii jàngul wallahi iman bi nekk ci moom nekkul ci yow mi jàng. wallahi dëgg la de. mbaax gi nekk ci moom nekkul ci yow mi jàng. ragal yàlla gi nekk ci moom nekkul ci yow mi jàng gëf am wàkkilu ci yàlla gi nekk nekkul ci yàlla bëgg a jaamu yàlla gi mu am nekkul ci yow. waaw dëgg la de. kon léegi moom li mu am lan moo ko jox. mat naa di jënd rek. waaw kay du ay téere. waaw mat naa di jënd de. du ay téere. parce que sincère bu mu sincère ci xolam la ak jox boppam yàlla en toute sincérité yàlla gindi ko. jox xolam yàlla. en toute sincérité. yàlla gindi ko. yàlla def ci moom cofeel dëgëral pas-pasam dëgëral imaanam mu gëm mu jaral ko teg ba kanam. mu jaral ko lu nekk ci àddina. te xëy na yow mi jàng téere yi yàlla jarul la juróomi dërëm. dëgg la de ban na ci de. il faut dire la vérité quand même. ban na ci de wax dëgg yàlla. jarul te ragal a wax. waaw. léeg-léeg yow mi ko jàng téere yi yàlla jarul la bare jarul la lu bare. waaye moom jaral na ko joxe ba kanam ndeysaan joxe alalam. parce que tout simplement lu koy dundal kon nekkul ci loolu. parce que damay wax benn si ma ne leen xam-xam nekkul ci téere. téere xam-xamu jàmbur la. bu dul alxuraan xam-xamu nit la di yow. boo ci langaamoo nag ba tax nga weddi lépp xamal ci xam-xamu jàmbur dong nga langaam. waaw dëgg la de. téere boo mën a jàng. xam-xamu jàmbur waaw nit boo jëlee daal ibnu kenn nee na ba tax nga weddi ñi ci des ñëpp xamal ni ibnu diw moom peut-être que boo ko fekkee woon ca jamono sax xëy na doo ko gëm. waaw dëgg la de. dëgg la de mais nag réel lañ ko ci say nopp valoriser ko say nopp dundal ko ci say nopp ba mujj gi jàpp nga ni moom lu mu wax moo ko yàllaa yem loolu la keneen ku wuteeg moom yow nekkoo ci dëgg finalement noonu ngay raisonné. te loolu nag erreur bu mag ko de. erreur bu mag la. te fekk ni téere boobu xam-xamu diw la moom tamit fekkewul yonent bi ni yow xamu ci dara dafa dikk moom it jàng yeneen i téere
xalaatu boppam def ay kiiw boppam. indi xam-xamam teg. kii nga bàyyi xel loolu s'il te plaît. waaw Seydi Hadji Malick indi xam-xamam moom itam. waaw Serigne Touba indi xam-xamam. ala kulli xaal kon boo mënee dëggal Ibn Taym. waaw war nga mën a dëggal Serigne Touba ak Cheikh El Hadji Malick. mais bien sûr. dëgg yàlla. bien sûr parce que ay borom yi xam-xam yu bind seen téere benn bis wax naa ko ma leen Ali ibn Abi Talib. yonent bi moom moo wax ni moom mooy inni madinatul hilm. Aliyun baabuha. inni madinatul ilm wa Aliyun baabuha man maay dëkku xam-xam. waaye buntu bi nag Aliyun la. Aliyun moo ëpp xam-xam ci àddina ñëpp ko d'accord. borom xam-xam yi fi jaar yëpp wax nañ ni Ali ibn Abi Talib moo ëpp xam-xam ci àddina bi. loolu d'accord nañ ko. waaye léegi ma leen laaj ne nee leen Aliyun moom ban téere la jàng. mat naa lijjanti. jàngul benn téere. wax dëgg yàlla mat naa lijjanti. Aliyun jàngul benn téere amul benn téere bu mu jàng benn du benn téere. ban téere la jàng. na man ko wax ni ma Aliyun jàng na téere sàngam wala téere sàngam jàngul benn téere. xam-xam. waaw. alxuraan ji sax mokkulu parce que am na ñu wax ni mokkulu alxuraan am ñu ne ci mujj du ndëpp la mujj fexe ba mokkal ko. te am ñu wax ni mokkulul alxuraan te pourtant yonent bi nee na moom mooy buntu xam-xam kon xam-xamu Aliyun lan la. xam-xamu Aliyun kon lan la. mat naa li jënd de. ok nañ ma wax téere bu Aliyun jàng rek yéen téere yëpp après nañ ma wax téere bu Aliyun Abu Talib jàng amul. amul xam nga keroog bi ko nit ka dikkee ni ko ni Aliyun Abu Talib sama ñaari jabar dañoo amandoo doom ci benn guddi. Aliyun Abi Talib ñaari soxna astafurlah benn nappkat la boo xam ne ñaari soxnaam dañoo amandoo doom ci benn guddi fekk muy taw bu metti mu jël woowi rawalekat bi mu ñëw dimbali ko ba ñaari jabar yi amandoo doom waa ji jël ndaw si jël ñaari liir yi teg leen ci kaw lal bi waa ji jël ko yabaat ko ci gaal gi jéggilaat ko dex gi mu ñibbi parce que mu ngi dëkkoon ci versant bële ki nga xamante ni si mooy rawalekat bi ñëw daal dugg këram daal di tëdd ci soxna yi tëdd nelaw bi ñuy yeewoo suba mu gis ñaari jabar yi ñëw ci liir yi bii di góor bii di jigéen ñaar ñëpp jàpp ci góor bi ñoo ko jur. kenn xàmmewu sa doom. kenn xàmmewu si waa ji ni def leen ndànk daal di teg bagage yi jël gaalam daw di seeti ndaw sa. dikk ni ko ana kan mu dikk ni ndaw si. kaay sama kër a ngay tas. sama soxna yi dañoo amandoo doom. bii di góor bii di jigéen mooy ñi nga rew la démb. ñoom ñaar ñëpp nee na ñoo jur doom bu góor bi damaa bëgg nga wax ma ku ko jur soxna si ni ko xaw ma ko ndax bi may rawale kii kële nga yuuxoo damaa pare rek jël teg fii rek daw songi kële seetlu ma bu ciy góor bu ciy jigéen. xaw ma ko kii moo jur kii wala kii jur kii. xam nga waa ji daw jaaxle dem seeti borom xam-xam ba mu xam wax ko mu ni ko loolu sëñ bi man mënu ma ko àtte xaw ma ko mu dem ci keneen mu ni ko xaw ma ko mu dem ci troisième personne mu ni ko xalax ma lu ma lay xamal demal nga seeti Aliyun Abi Talib ni ko boo demee bu ko munta àtte jarul ngay sonn kenn mënu ko waa ji egg si fa njolloor fekk leen ñuy waaj julli tisbaar mu dikk nuyoo laaj ci Aliyun Abi Talib mu ni ko maa ngi nii mu nettali ko histoire am ni ko mbaataan bi dinañu may tuuti ñu eggale ko. waaw eggale ko ak yéen kii fu mu àgg. waaw 22h jot na mais foog mu àgg. waaw gis naa lii rek la ñuy eggale rek mu jeex. gis naa Makumba Seck ak équipe am. waaw war a ñëw ci yoon daayira ak Mbuub Convoi. Mbuub Convoi. voilà mu ni ko dañoo bëgg. nga sama ñaari soxna dañoo amandoo doom ci génn guddi bii di góor bii di jigéen te xamuma ku ci jur ku góor ki ndax dem naa ci ñetti borom xam-xam ñu delloo ma ñu ne naa dikk ci yow Aliyun ni ko xaaral ba ñu julli ba pare ñu julli tisbaar ba eggal mbooloo mi yëpp taxaw di ko xaar Aliyun lan lay régler situation bii doy na waar Aliyun ni waa ji dellul ci la nga waxoon waa ji dellu ci ni ko sama ñaari soxna yii ñoo amandoo doom ci génn guddi bii di góor bi di jigéen ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ ci doom bu góor bi ñu yoo ko jur Aliyun ne ana kan moo am balance bu baax am ku ni ko am naa balance bu bees tàq bu impeccable mu ni ko indil ma ko mu indi ko mu ne indi leen ma ñaari kaas yoo xam ni même la ñoo tolloo net ëppantiwuñu dara ñu indi ñaari kaas yoo xam ni mu mel ni ñu indi ñaari kaasu ataaya. ci dégg-dégg. mu ne léegi jël leen benn këyit ngeen bind ci turu soxna seet taf ko ci taatu kaas bi beneen bi ngeen def ko ngeen jël meewam ba fa kaas bi fees jël meewu kële ba kaas bi fees ñu jël ñaari meew yi jigéen yooyu ba kaas bi fees ñaari kaas yëpp fees bu bëkk. mu jël ñaari kaas yi teg ko ci balance bi benn bi wàcc mu yëkkati boobu ne ana kan mooy diw mu ne ko man la mu ne ko yaa jur doom bu góor bi
nit ñi song ni ko Aline li ko wax foo ko teg mu leen kuy nàmpal doom bu góor meewam mooy gën a diis kuy nàmpal doom bu jigéen. parce que kuy nàmpal doom bu góor dafa soxla fer. moo tax da gis jigéen buy nàmpal góor day jeex. waaw parce que góor day soxla beaucoup de fer bi nekk sa yaram bi da koy absorbé léegi nag fer bu bëri boobu nag ci meew bi mooy tax meew bi gën a am poids tuuti par rapport ak meew bi nga xam ne doom bu jigéen ngay nàmpal. loolu de alaaji newul ci kayit yi. déedéet fu mu ko jëlee man nga wax kon tey aujourd'hui c'est prouvé scientifiquement. xaaj njëkk bu ko defee kon mi ngi noonu. incha allah waxtu yi jeex na xam naa rek ñi ngi am mbégte kontaante